yéen a nga ca ginnaaw budget bu Sénégal toll ci juróom-ñaari junni milliards Le Soleil nee na FMI jagleel na ko lu ëpp junni milliards sunu xaalis lii Le Quotidien gën gaa néew ko junni milliards ak ñetti téeméer le FMI jagleel sunu réew di Sénégal ci jamono tabaski gii ndewenal la tudul yéene kaay ne léegi kay bu dee budget bu Sénégal egg na ba juróom-ñaari junni milliards sunu xaalis li ma jaaxal dëgg nag mooy est-ce que góorgóorlu yi seen bopp daal denc gi seen bopp ginnaaw jafe-jafe ak coono yi nga xam ne ñu ngi ko doj ci réew mi suba ngoon guddeeg bëccëg ak tabaski gi teru ci Sénégal nga xam ne njëgu xar yi daal seer ba jéggi dayo soble seeg pombiteer bi ne ko danduma tabaski gi nag moo nar a dogali dëgg borom kër yi laa lay wax nii ndax lépp yokk ci réew mi muy xar du soble pombiteer ba ci dem beeg dikk bi le regard ne nga yëg nga ñàkk yëg tabaski gi nag ñu ngi koy màggal ci jamono joo xam ne sunu réewu Sénégal nag waxtu wi daal kenn xamul fu muy taxawee ginnaaw fi ne gi doon jaabaajoo nga ci réew mi koom-koomu Sénégal gi tënku gàttang waxtu wi nag xar yi seer ba jéggi dayoo te boo moytulee nag ak tabaski gi teru ci réew mi am nay diwaan yoo xam ne ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ndox daal duñu ko amee mu ngi ñaaw de le Quotidien xar kay ak fi réew mi tollu boo sàggane daal baadoolo yi daal duñ ko amee déedéet lii Quotidien nga yëg nga ñàkk yëg tabaski gi nag ci féewaloo dëgg lañ ko màggale daal ci Sénégal ndax bu dee benn pàcc ci jullitu yàlla yi ni ki tey lañ koy màggal benn pàcc bu ëllëg ci alxames gi daal lañ koy màggal waaye li leer ba leer mooy aljuma gi ñu dëgmal journée chômée et payée la xanaa neex l'observateur na lii kay ndewoon na la bu njiitu réew mi Macky Sall jëm ci askanu Sénégal gépp la lay wax waxtu woowu na njiital Pastef Ousmane Sonko gën ci pataralam ginnaaw lu ëpp benn weer woo xam ne kenn dégg ko kenn gisu ko moom njiital Pastef di woote jàmm ba noppi dale xelu militants mi ndax moom waaye Bassirou Diomaye Faye bi ak Abass Fall nag nee na ginnaaw tabaski gi lépp dina leer comme ni ko njiitu réew mi Macky Sall waxe woon barki de moo njaay ci bi muy jot conclusion dialogue bi Paul Fadri ne moom njiitu réew Macky Sall kay waxtu am na lu ko doy sëkk la lay wax nii ginnaaw ñetteelu mandat bi ñuy jaabaajo nga ci réew mi ak jàpp yi nga xam ne mel na ni tulleeg mala ci réew mi suñu réew du Sénégal ñu ngi ko doon jébaane ca parlement bu européen subili yéene kaay ne Pawel Fischer di ancien candidat ci élection yi ca Tchèque nee na troisième mandat moom warta mën a am mukk ci réew mi waxtu woowu waa F24 nee nañu ñu ngay waaskanu Sénégal gépp ngir ñoom ñëpp taxaw tem ngir lànk ba banku ci ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall Le Quotidien waa F24 kay li ñu wax dafa leer nañ laa lay wax ndax fa nu jàppoon démb barki démb daal bàyyiwuñ ko ndax tey la ñu gën a woon ginnaaw dialogue bi ba noppi lépp lu ci tukkee daal nee nañu àndu yu tey àndu ci ëllëg lii Quotidien lu toll ci ñeent téeméer juróom-ñaar fukk ak ñaari maire ñoo signé pétition ngir bëgg njiitu réew mi Macky Sall samp ndëndam ci élection présidentielle 2024 yi ñu dëgmal réew mi Quotidien déggoo ma de ndax waa F24 nee nañu daal tey la ñu gën a taxaw temm laa lay wax ni ngir xeex ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall xëpp ci dialogue gu suuf ndaxte nee nañu nag lii lépp ay dóor la ci kaw askanu Sénégal ngir bëgg dëggal ñetteelu mandat bu njiitu réew Macky Sall l'observateur ne gars yi bëgg dem ci Casamance waxtu wi ne ci jamonoy tabaski gi daal ci guddi gu bët sédagul dëgg la ñu nekk ndax ginnaaw bu ñu gàntalee dem beeg dikk bi ci géej gi ak kilifa yi mësi gi ñu jël ngir tënk dem beeg dikk bi itam ci kaw tali bi li nag moo jur coono dëgg ci kaw askan wi sur Quotidien nga yëg nga ñàkk yëg napp gi ci réew mi ne ci guddi gu bët sédagul dëgg la nekk ginnaaw sur exploitation bi am ci géej gi pollution beeg ñàkkum jumtuwaay yi lii lépp ne dooni coono goo xam ne nag nappkat yi ci réew mi daal ñu ngi koy jànkonteel l'observateur moom xëy tollante bëgg-bëgg xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké ak statut spécial bi nga xam ne mu ngi koy sàkku ci dëkk bu tedd ba Touba yëglekaay bi xëy def ci ñàngat wu rëy jox kàddu gu docteur Mame Cheikh Ngom muy faram-fàcce ak leeral lan moo mën a tukkee nag ci bëgg-bëgg xalif bi ci anam gu nekk ci xër bu njëkk l'observateur ginnaaw toj jeeg taal gi ci réew mi fitna gi réew mi soobu woon docteur Bakary Samb moo xëy di yebbi dëggam ak indi leeral dëgg ci tolluwaayu réewum Sénégal ndax moom jiital Tombouctou Institute nee na Sénégalais yi seen bopp nag léegi ñoo violent ndax la réew mi baaxoon te ñu bàkkee ko fépp ci Sénégal loolu nag moo tàmbalee nërmelu ci réew mi docteur Bakary Samb ne bu kenn xeeb mukk fitna yi jiboon ci réew mi ci weeru mars ak weeru juin gi ñu génn stade ne ginnaaw Kalidou Koulibaly Edouard Mendy nag dem na ci Arabie Saoudite te dina signé lu toll ci ñetti at Al Ahli lii Quotidien sunu gaynde Sénégal yi kay ñoo dóor waa Kenya 12-1 lii l'observateur ne musiba dëgg nag moo am ca Linguère ndax Pastef ba fa ñoo bëggoon a amal benn réunion ci benn kër kenn ci magu waa Pastef ya fa nag ne leen du ci dal mukk gaay yi jàpp ko dóor ko ba damm ans bi mais da ngay seet loolu rek